salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi tey ñu fas yéene nettali ci xissa bi nga xam ne moo doxoon sa diggante yonent yàlla Muusa alayhi salaam ak ki nga xam ne mooy Iblis, yàlla na ko yàlla rëbb. mbokk yi, Iblis dafa mas a ñëw ci yonent yàlla Muusa alayhi salaam fekk mu yëkkati loxoom di ñaan yàlla sunu borom. Iblis daal di koy wax ne ko, yow Muusa, ana lan ngay def ci bërëb bii? yonent yàlla Muusa daal di koy tontu ne ko, man de damay ñaanal sama maam Adama sunu borom jéggal ko. Iblis daal di koy wax ne ko, yow Muusa, yow de yonent bu tedd nga te it ku am cër nga ci sa borom, kon man tamit dama bëgg nga ñaanal ma yàlla mu jéggal ma. yonent yàlla Muusa daal dina ko, waaw, dinaa ñaan sama borom ngir mu jéggal la yow Iblis. ba yonent yàlla Muusa demee nag yëkkati ay loxoom di ñaan ngir sunu borom jéggal kii nga xam ne mooy Iblis. sunu borom daal di wax yonent yàlla Muusa ne ko, moom day ñëwul ngir tuub goo xam ne gu sell la. yonent yàlla Muusa daal di ko wax ne ko, yow sama borom moom day dafa wax ne ngir ma ñaanal ko yow nga jéggal ko. sunu borom daal di tontu yonent yàlla Muusa daal di ne ko, moom day ñëwul ngir tuub gu sell ngir ñu jéggal ko. yonent yàlla Muusa daal di wax sunu borom ne ko, ana kon lan laay wax Iblis bu ma demee lan laa koy wax? sunu borom daal di koy wax ne ko, boo demee ne ko, jëf ji ma ko digaloon mu bañ kaa def ba tax ma génne ko ci sama yërmande, jëf jooju ba léegi mi ngi fi tege, saa su ko nangoo def man yàlla dinaa ko jéggal. yonent yàlla Muusa nag daal di kontaan, daal di gaaw dem sa Iblis, daal di ko koy wax ne ko, sunu borom nee na boo defee lim la digaloon nga bañ, boo ko nangoo def dina la jéggal. kon yow Iblis, gaawal nga dem defe ji la yàlla digal ngir ma mën laa jéggal. Iblis daal di wax Seydina Muusa alayhi salaam, daal di ne ko, loolu lu mooti? mu ne ko, loolu de mooy nga nangoo sujjootal nag yonent yàlla Adama alayhi salaam, ndax yàlla laa waxoon nga sujjootal ko nga daal di bañ. kon gaawal nga dem sa bàmmeelam nga sujjootal ko, sunu borom jéggal la say bàkkaar. mu ko waxee loolu nag Iblis daal di bañ ne ko, kon yàlla bëgguma jéggal ndax loolu moom duma ko man. nekkoon ndegam ba muy dund nangoo ma ko woon sujjootal, waxuma laak ba mu faatoo nag ba ñu suul ko ci bàmmeelam ma dem naan dama koy sujjootal, loolu duma ko def mukk man Iblis. daal di wax yonent yàlla Muusa ne ko nag, yow njëkk gi ma defal tey moom duma ko fàtte mukk, ba tax na nag dinaa la wax ñaari mbir yoo xam ne yow Muusa nanga ko bàyyi xel bu baax, ndax ñaari mbir yooyu kese mooy tax nga mën a mucc ci man. Iblis daal di koy wax ne ko, yow Muusa danga may bàyyi xel foo mën a toll, te xam ne man sab noon laa, te it dara du sama yitte lu dul fexe ba nga texee di dem sawara. kon foo mën di toll nanga may fàttaliku, waaye ñaari bërëb yi ma lay bëgg a wax na si rawati, muy boo meree wala nga wéet ak jigéen joo xam ne takkoo ko. ne ko ñaari bërëb yi foo fi nekk na sa xel na yar si man, ndax diggante boobu fi lay fexe ba def loo nit ki loo xam ne su noppee dana koy rëccu te fekk ba yéene mbuus. kon laa biire googu maa la ko jox yow Muusa ngir njëkk nga xam ne defal nga ma ko ci bisub tey jii.